wàcc na démb de alhamdulilah critique yéene kaay ne dama ne leen démb de benn doomu aadama mujjul dee alhamdulilah rabbil alamin dama ne leen ñi nga xam ne ñoom ñoo ca am ay cas positif de waaw daa wàññeeku sur sa année talaatay jéem ci kay waaw sant yàlla ndaxte ñeen fukk ak juróom de lañ na ñoo ca am te amul kenn koo xam ne kon ñàkk na ca bakkanam professeur Abdoul Kane ci bag soobi di ne waaye nag mbas mi tey la fi gën a nekk de te ñi nga xam ne tam maanaam dañoo feebar waaw dañoo ragale nag maanaam dem kon ca kër docteur yee ñu daal di leen xool allahu akbar laaste waaye nag nee nañu kon dee leen sol masque yi de obligatoire la test yi tamit dañu koy wàññi Sénégal ne kenn xamul lan la ñu bëgg de safuñu yàpp safuñu jën laa la wax le quotidien ne kay ne jàpp leen nag wàllu dem géej dikk gi kon ci jaww ji de avion yi tey lay commencé waat bag soobi di ne waaye nag jàppal ne de mbas mi def na musiba mbaaba ku ma nag ca marché jaw ba bëre ndaxte lu tolloo juróomi milliards ci juróom-ñetti semaines yi la nee ma ñaari weer moom tey la marché jaw ba ñàkk allahu akbar yéene kaa gi ne te gis na marché jaw ba boobee waaw lu tolloo juróom ñaari téeméer ci ay millions la doon am kon semaine bu ne laa ilaha illallah te jamono jooje tribune yéene kaay nee na en tout cas nawet bi de def na musiba mbaaba ku ma ca Ndakaaru ngaa jël jóob soxla wuñu taw bi def na musiba de ndaxte nag benn xale boo xam ne fukki at ak juróom la am waaw moo daal di ñàkk ba kanam de courant commence laa ilaha illallah beneen soxna soo xam ne am na fanweeri atu yàlla de ma nga soowe taas ay ana xaalis bañ ne woon moom lañ def ci inondation yi mal gouvernance yorin gu bon rek enquête yéene kaay ne waaye loolee tàmbaliwul tey de yorin gu bon gi déedéet parce que Abdoulaye Wade de mi ngi ak Fesmanam ba Macky Sall mi lée mi ngi ak francophonie ba ak Sandro Abdou Diouf waaw waa inspection générale d'État nee nañ wàllum francophonie googe sa abib si jiite woon waaw marché goo xam ne daal waxtaan ba juboo gré à gré dama ne la ëpp na kon juróom benn fukk ci ay milliards laa ilaaha illallaah ay waay nguur gi leen nan la ñu def ba wutal xaalis su bare bari kii di Richard Athias fukki milliards ak benn yu toftal aslëf ci marché boo xam ne de comptabilité booba léegi ni la kon jàpp ko libération yi ne kaay ne ndaataatal ak gu naat ak noos bambulaa goo xam ne de ci alalu askan wi waaw doy na waar dama ne leen Richard Athias mi de ndàmp nañ ko joxoo xaalis boo xam ne ci ab marché boo xam ne amul marché fictif yéeni kaa gi ne ministère éducation nationale waaw commissariat à la sécurité alimentaire waaw ay compte bancaire yoo xam ne de kalando yu defuwul moom la inspecteurs yi loxati de entente Dakar ak UCG waaw lu tolloo juróom-ñett ci ay liggéeykat yoo xam ne de la ñu fa jëlee ci xaalis toll na ci juróom-ñaari téeméeri millions ak juróom-ñett fukki junni allahu akbar te seeni patron ñoo leen ko doon sant de maa la ko wax directeur général u ANACIM gi lée kooku moom ay oto la jox moom personnel ba way samba mbéte privé critique yéene kaay ne rapport inspection générale d'état googe waaw jàpp leen ne de ay punkalu mbóot yoo xam ne de marron beige lay saf mbaadu yéenal ma sëti gale nag bu jigéen la moom ratukaay lañ ko def sëti moom ratukaay lañ ko def moom directeur général u sëti boobe moo fal directeur général u transport Cheikh Omar Gueye ni chargé de mission yaa jum wala maa jum maa la wax loolu de dama ne la Thierno Birahim Aw moo fal kon Cheikh Omar Gueye mi lée léegi sëñ bi Gueye daal ñaari salaire la am way samba rapport ba daal la mu xamle waaw mooy Thierno Birahim Aw mi lée ci xaalisu BRT bi BRT fa lay jëlee nag maanaam lu mu fayee kon xaritam bi monsieur le directeur général Gueye Eliman Kane nee na danka demuñu daal ba mu am ay yat yu ñuy yëkkati di ko lal ci ndoddug ñii ku ci nekk di ci gis sa bopp waaw walaay jàngoro yi cancer gi di yoren gu bon gi du fi jóge mukk ci àddina jàngoro ji dana continuer di ñu lekk rek Alioune Tine ci leesi ko yéene kaay waaw nee na gis nga jamonoy Senghor IG gi jumtukaay la woon goo xam ne ku ci ne daan nga ci gis sa bopp waaye léegi nag IG daa mel ni ab jumtukaay instrument la woo xam ne de pour opposants yi dong la léegi daal daa mel ni ku jege nguur gi la yow daal xalaat nga ne lu la neex def way samba waaw termine yéene kaay ne dama ne la waa IG yooyee inspecteur u Khalifa Sall yooyee daa mel ni bi yoon ñoom la ñu jàmbaara amutuuma laa la wax sursaane jabala de ab marché la woo xam ne de mbirum wéyu la foire au banditisme diggante 2012 ak 2015 waaw lu tolloo juróom-ñett ci ay liggéeykat yoo xam ne de UCG waaw lañ fa ronk ci xaalis toll na ci 780 millions allahu akbar la ilaha illallah direct news de waaye rapport IG ñeenti at yi lée seenu ëllëg lan lay ne looloo jar a laaj Dakar Times de déet li jar a laaj kay ci wàllum yoroon gu bon gi ci Sénégal gi waaw mooy rapport yu bari yii lan mooy seenu njariñ waaw kay waay looloo jar a laaj Le Quotidien yéene kaay ne lañ doon laajte de Abdou Karim Sall tontu na ca kewel yo waaw Abdou Karim Sall xam na ne gis nga kewel yooyee kenn dibiwu leen weddi na ko de parce que ministre environnement waaw nee na ab ndawal loo xam ne kon dañ caa dooru pikiir nan lañ koy lekke mala yoo xam ne dañ leen a pikiir pour ñu nelaw ak yooyu seenu ndawal poson la nuñ koy lekke bu dee Cheikh Dieng ab environnementaliste la xamul dara te dara taxul moo ko lu dul wàllum politique politicienne la rek PDS la bokk laaste Aly Ngouille Ndiaye de ngir fay nag maanaam kon bomb ba nga xam ne kon moo doon waaj a tàkk diggante Sedima ak Ndengeleer nee na fa cëpp le Témoin yéene kaay ne
Aby Ndour de waaw coom li doxoon digganteem ak Pierre Atepa Goudiaby waaw Aby Ndour daan nañ ko de mar de taali maa la ko wax dama ne la daan nañu ko benn weeru yàlla yoo xam ne de du ko tëdd ci kaso bi de waaye dana fay ñaari millions réew mi quotidien en tout cas gars yi de li ñu témoigné seede ko mitit yi nga xam ne kon moom moo am ci biir kaso yi mais doy na waar Walf Fadjri ne dëgg la dama ne inspection générale d'état ci boppam IG rapport bi waaw wax na ko kaso yi fees na dundu ko miti na condition yi tar na ni tiir ay bàmmeel laa la wax doy na waar li doy waar kay source a nee na coowal Moustapha Cissé Lo mi le ak ñoom yaa xam mbay waaw am na lu bees lu ca amaat de yaa xam mbay nekkul ne Cissé Lo dong la plainte de ak benn waaye bu ñu naan Mohamed Diallo moom site internet bi seen bataaxal.com parce que nag dañ ne ndekete site internet boobee waaw moo njëkk a génnee saagay laa la wax la ilaha illallah yéene kaa gi ne waaye gendarmerie na kon na muy demee compte dossier Moustapha Cissé Lo boobee waaw bin rek parce que xam nañ ne Moustapha Cissé Lo mi la immunité parlementaire la am waaw kenn mënu koo laal li ku dul assemblée nationale googu te assemblée nationale guddi ndol nii daa nekk ca vacances waay Samba en tout cas seen saaga yi day xumb na de waaye nag ak lu xorom ju xumb du tax ñu fàtte pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal CCBM Automobile